dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Farba Ngom ëllëg lañu koy dégome Le Quotidien moo ni waxee booba lépp yéen kaay yëgalee ñu noona plénière bi ñu woote ëllëg ngir yëkkati mbalaanu kiraayam ci assemblée nationale. Journal ba ne loolaa waral avocat ma ki takk wala taxawee tànku xeex scientifique booba lépp yéen kaay nañu yónnee na parquet judiciaire financier yeneen ñeen fukki dossier ak ñett waaye dossier Farba Ngom bi source àll mu ca gis mooy dañu koo fast track maanaam dañu koo gaawal lool yéen kaay booba ne loolaa tax nag défense u Farba Ngom fi mu ne daa mer bu futt maanaam ña koy layal añaam ak takku it yéen kaay bi ne taxawee nañu tànki xeex fas yéene jàppal tànk Farba Ngom mooma Farba Ngom mi point actu gis ne tànk ak loxo lañu boole yeew jébbal député yi journal bi xabaaree ñu noona plénière bi ñu jàpp ëllëg ngir yëkkati mbalaanu kiiraay yéen kaay bi ne waaye boobale vote amul benn suspense ndax ñépp xam nañu fi muy mujj bu nu xoole Pastef ak doole ji mu am ca boobale assemblée waaye loolu taxut takku wàllu bàyyi ndax Sud Quotidien ñu yëgal ne bras de fer bu rëy ci lañu jëm maanaam jàppante ndax yéen kaay bi nee na farandoo yi Farba Ngom yi bokk ci groupe takku wàllu Sénégal danoo fas yéene yóbbu xeex bi ca bitim réew maanaam internationaliser ko avocat yi moom ca boobale yéenekaay ña ngay ñaawlu liñ tuddee acharnement judiciaire ca lii quotidien moom danoo xooti taree dogal bi ñu jël ngir yëkkati mbalaanu kiiraayu Farba Ngom avocat yi ko takku wàllu jëlal te ñu doon janook taskaru xibaar yi démb ca ngoon ña ngay xamle ca boobale journal ne càkkuteef googa sérieusewul sincèreul teguwul ci lenn lu wér maître Oumar Youm maître El Hadji Diouf Amadou Sall dajaloo ca boobale yéenekaay ne lii di am du lenn lu dul règlement de compte politique ca l'observateur ñuy xamle ñoom avocat yooyu ne liy firndeel ne dañoo singali Farba Ngom mooy ñetti société ñu nga cay def enquête fiscale maître Oumar Youm ma dëggal loola ca Les Échos ne nguur gi li mu ci jublu mooy fatt Farba Ngom ci wàllu koppar maanaam asphyxie financière fexe ba dootul yorati dërëm xoj ko it ci wàllu fisc maanaam étranglement fiscal toppee koy impôt ki yeneen ngir néewal ko doole laas ne xeexu doole dëgg kay ci la ñu jëm baromètre d'un rapport de force la boobale bi yéen kaay gis ci dossier Farba Ngom bi dossier Tabaski Ngom moom Les Échos ne daa génnee yeneen i dossier maanaam y a des affaires dans l'affaire journal bi ne dossier ba dañu koo xaaj ñaar def ko bu CRSE ak bu APROSI juge d'instruction yu premier ak cinquième cabinet yi yor yooyu le dossier yéeni cabinet ñoo war a ànd lëkkaloo liggéey yeneen i nit nag yéeni cabinet ñu ngi séenuñu daanu ci mbiram Tabaski Ngom mooma Tabaski mi journal bi ne weddina juróom-ñaar téeméeri milliards yi ñu koy tuumaal ne moo ko sàcc Samuel Sarr mi ñu tuumaaloon daanaka lu ni mel ca mbiram West African Energy l'observateur na mi ngi déglu juge d'instruction bi waaye rapport définitif bu expert comptable bi di Alioune Touré ci yorinam moom DG bu West African Energy yéeni cabinet jébbal nañu ko juge deuxième cabinet altine ba tey avocat yi Moustapha Ndiaye ak ñam àndal nag joxoñ nañu ay mbir ci rapportu cabinet Mazar bi ngir gën a dëgëral lañu wax waaye l'observateur ne dara wutalewul daanaka pré rapport beek rapport bi loola nag yéeni cabinet ubbil na Samuel Sarr bunti génn kaso waxtu woowa Oumar Sow ak Abou Diallo ñoom dem nañu kaso l'indépendant ak yeneen yéeni kaay xabaar na ko ne kaddu yi ñu yëkkati mu jëm ci wàllu waasoog xeet moo waral ñu def leen ci mandat de dépôt war leen a àtte altine waaye ca booba lépp journal Thierno Alassane Sall la ngay ñaawlu yoojale teg loxo yu ñu def ci opposant yee chroniqueurs yi Mamour Diallo moom mbaa jëmul ci ñu teg ko loxo ndax l'observateur a nga ñuy xabaar ne mbiram titre foncier 1451 dik ubbi na cay audition yéene kaay bi ne mbiram 94 milliards yooya ëllëg lañu cay déglu njabootu ña moomoon booba lépp suuf bu juróon coow ba taxoon Ousmane Sonko yëkkati cay tuuma teg ci kaw Mamour Diallo Sonko Diomaye mooma enquête waxtu woowa mi ngi leen di gis ci pression yéene kaay bi ne front social bee leen sëxatal wàllum xëy am na jafe-jafe wàllu àq ak yelleefu liggéeykat yi it yéene kaay ba ne ña ngi koy coow ndox mi courant mi dundugu cher gi salaire yeeg yépp yéene kaay bi ne foo laal day metti turbine naan waaye li yëf yi metti taxul état wàññi terrain de vie wam yéene kaay bi ne dara soppeeku fi lañ doon dundee ñoom waa nguur gi ba tey moom la ñuy dundee Walf Quotidien ne waaye atum 2025 bi nar naa metti nar ta doon at mu rose journal bi ne la ko waral mooy suspension USAID waaye itam wàññiteg budget bu AFD di agence française de développement waral yéene kaay bi ne yëf yi ku maywul dana teeng ba yegg ci lool jamono jooja libération di nu yëgal yeneen i tëgg wëndeel yéene kaay bi ne ma nga xewee ci société de construction et d'aménagement di SECAM filiale bu CDC yéene kaay bi ne parquet financier daal dinay piste benn milliard bu teg bu nu retiré retrait yooyu nag yéene kaay bi ne amul benn justificatif te ña ngi ko amal gannaaw ba ñu jëndee ci weeru septembre atum 2023 63% bu capitalu SECAM booba CDC jënd ko Mama Diakhoumpa ma ñu fal weeru mai atum 2024 journal bi ne moo gis yooyele opération ba porté plainte te njëndum SECAM googa sax journal bi ne am na yoo xam ne jaaru ca yoon comité d'investissement ba la mu ca waxoon yéene kaay ba ne kenn dégluwu ko ca te mooma leen jënd ak njaay ña ngi ko amalee ca WhatsApp yéene kaay bi ne ministre des finances et du budget it xamle woon na ne dañoo war a suspendre
ooyle opération wu njënd. waaye teewut CDC yónnee na ñeenti milliards yu teg juróom-ñaar téeméeri millions ancien actionnaire unique bu Secam booba nga xam ne yéene kaay bi ne fi mu ne parquet financier moom la tëggat. le Dakar waa moom di laaj ndax du Macky Sall lañu tëggat ci projet décret portant transfèrement de condamnés entre le Sénégal et le Maroc. maanaam projet de décret bi ñu bëgg a signé diggante Maroc ak Sénégal te mu soxal weccoon tey prisonnier maanaam ñi ñu àtte ba tëj leen ci Sénégal te ñu ne ca Maroc mën koo jébbal Sénégal it def noonu ci képp ku Maroc soxla te mu ne ci réew mi laa si di laaj mbaa du Jomaay daa bëgg a extrader Macky Sall yéene kaay bi xabaaree ñu noonu ratification convention diggante Rabat ak Ndakaaru maire Dakar ba woon Barthélémy Diaz waxtu woowa révélation naan ñu daa bëggoon amal doxantu démb ca Sandaga waaye takkaderi bàyyi woon ko ci yéene kaay bi ne fépp fu mu jaar dañu koo fat booba lépp yéene kaay ne doxantu Barthélémy Diaz ba kay mujjee mouvement te yëngu lool ca digg Ndakaaru réew mi quotidien moom dem ak ñun ca xolu Ndakaaru avenir um ne ñu guleet bébé di am ca palais de la République bu Sénégal yéene kaay bi ne Absa Faye ñaareelu président de la République am na doom talaata ci clinique journal bi ne guleet nag couple présidentiel di am doom ci palais bu Sénégal ñu di ko ñaanal dundu te barkeel di leen ñaanal yéen doog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.